jàngal njaboot gi liggéey loo leen ci lañ doon nekk amul noppal guddi ak bëccëg ñu ngi liggéey kon yoonu liggéey waaye luñ mas a am liggéey du ngir denc ko jaamu ci yàlla jariñ ci jaamu yàlla yi di ci def ndigal yàlla yi di ci joxe hadiya ngir ñu yóbbul leen ci yàlla kon loolu it jar naa bàyyi xel ko umpale gi gàllankoor faw ñu yar ndaw li jiitu ci ñoom xamal leen waaw lii sëriñ bi doon woote lan la lii sëriñ bi doon woote lan la ku ne ci yow laaj ko si kaw boo beroo laaj ko si kaw boo amee jaaxle ci tontu rek war ngaa xam war ngaa dem nekk ñaareel bi boo xoolee te yoon bi am na ay kuréel ay ittijaahaat yu wuute yoo xam ne ñenn ñi dañuy foog ne yoon bi daal mbirum ruuxaaniya la dara rek ak bokk ci liggéey yëpp lu ci dara yow daal toogal di werd di gudd jàng lu mu jeex alxuraan wala ngay xasida amul leen looy def sa liggéey yëpp doon loolu mag ñu baax ñi fi àndoon ak sëriñ bi dañ doon jàng alxuraan di jàng xasida di werd di julli waaye dañ doon liggéey boobu dañ doon liggéey xaw ma bàyyi xel bi ci des ñenn ñi jàpp ne yëngatu liggéey doo mën alal jàll na bari wutal alal mën a joxe addiya waaye nag amoo dog booy wér jàng alxuraan ñor na wér du ñor la du loola yi faw ñu boole ñaari yoon la wax da ëmb ruuxaani yi ëmb màtt yi dañuy jël màtt ngir dunde ko yàlla loolu it bàyyi ko baax baax beneen bi ci gàllankoor yi wax naa sànq ne yoonu diggu doomu la daa di ci digg ëpp yeesu am na nag ñoo xam ne dañoo bëgg a dem yoroon ñi bëgg ko ëppal ñi bëgg ko yeesal am na ñoo xam ne foo leen fekk ñoom jàpp nañ ne lañ nekk dong baax mën nañoo doon ay wér-kat jàpp nañ ne ku wér du nekku ci dara ñenn ñi nekk ci ay tool di liggéey jàpp nañ ne ku liggéeyu nekkoo ci dara ki ne ci dara mooy kii boole tool yi ak ñu kurus yëpp lañ soxla ndax lu ci nekk daa am lu muy defar lii yaram wi lay defar lii defar ruugi bu ci lenn jagee te la ci jël da ci des jëgul du tax ñu ki jag loolu it gàllankoor bu suñ kàddu léegi ñu boole ñaar yëpp ñii beru ne ci lay doon ñee beru ne ci lay doon kenn du ci am yar bu mat kenn du ci mën a def mag ñi ndax mag ñi doxewul noonu mag ñi dañoo boole woon ñaari tànk yi kon bu ci jor benn tànk boobu dox rek sa ndox dana yeex te doo am doo am fu noonu bokk na ci ba tey gàllankoor yi bii at yi xam nga mag ñi ridwanullahi alayhim ba leen sëriñ bi di yar ci diggante Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawol Daaru Salaam Tuubaa booba jaww ju sell moo fa nekk jaww ju sell ju raxul dara wax nañu bi mu sañcee Daaru Salaam bu sëlmalee timis mooy jiite sikkar si ñu sikkar ba gee du dugg ci jàkka ji julli door dellu ci kër yi bu guddee ña ngay naatu bi ña ngay jàng alxuraan bu ñu xëyee ña ngay dem liggéey waaw jaww ju mel noonu nit ki buñ ñëwoon buñ ko waxtoon ba rek kooku fay day baax ndax la lu baax doomu lay dégg moom lay gis te wallahu axrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'alakum sam'an wal absaara kon as-sam'u wal absaar ci la mbir yi jaar di dugg ci xol yi kon nit ki buy dégg lu baax dong li gis lu baax dong faaw mu baax loolu moo tax environnement baax moo tax Sëñ Tuubaa doon sanc àll yi mag ñi doon sanc ñu mës a ñëw ci dëkk da ngay dem ci pegg dëkk ba wala ci àll ba nga sanc ko jàkka ja daara ja tool ya ngeen di jàmm yàlla di liggéey jaww ji mel na ku nekk baax léegi nag écran yi talbis na jaww léegi tey àll yëpp ak taax yi ñooy lii xew fépp mu ak fépp moo tax yar gën a jafe ndax jaww loolu gàllankoor la ndax ndaw li nga mënoon a jël yóbbu ko ci àll ba rek bu bëccëgee ay nopp lay dégg ay sikkar ay jàng xasida léegi ndaw jooju nga yóbbu ci digg àll ba ay jaaxal am tëgg am pecc làmb musique yooyu lay dégg ndax écran yi foo nekk ma nga ko te yooyu lañ koy jox moo tax yar gën a jafe loolu ci suñu kàmm nekk lu jafee dafa loo xam ne ñëpp ko war bàyyi xel lépp ko war a bàyyi xel lu baree bare tey ci njaboot gi nit mi ngi yor ak njabootam tëj leen fenn naan man sama mbéy duñ génn xamuñ dara lépp la ñuy xam loolu nga foog rek
ndax jumtuwaayu xarala yi tey soxla tukki mën ngaa toog fekk taw di xam li xew lépp di gis lépp te ña ko yor diine lëlul seen biir moo tax lu bon la ñuy gën a wàññi loolu gàllankoor bu mag a mag la bu nekk suñu kanam benn bi ci des it sëriñ bi ñi mu àndaloon bañ mel ni ñu mel daf leen a yar ci himma ba mu wootee ba daa waxoon ne ku fi jàng rek andi woon donc jaww ju baax la woon de waaye boo sëriñ bi gën la bëgg mu ne ku fi jàng rek andi woon na nga dem feneen waaye nag ku bëgg a dox sunu doxin na toog ñu ne ko jox ko ndigalu rabbi asxaabaka bil himma mu fexe ba nit ñi am yitte ci yàlla seen yitte kawe yitte ju kawe jooju ne daa mel ni yaratul ji lu bari kon ba tey daa mel ni yaratul ji daara dafa doon boole jàng alxuraan jàng xam-xam ñu tarbiyee sa ruux sëñ Basiru nee na ci mel baax yi ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana yi wax na ko ci Irwa sëriñ bi mag ñu mu àndaloon ci xiifal bu metti ak sikkar su sax su yàgg ak julli bu sax ak liggéey bu metti ci la àndal woon ndax ni kenn daw noonu léegi ana loolu daa war a sax di wéy ngir ñoo mel na ñoo nee du eggul ci ñoo it am ñu leen mën dara boobu loolu it jàpp naa ne gàllankoor bi suñu kanam la li ci desit nag yoon wi benn la woon yoonu benn sëriñ la amoon di déglu leen digal muy sëriñ Tuubaa la am moom ñëpp koo dem ci këram doo ko xam ne kër ga ca des programme benn la woon léegi nag bu nee ba kenn ku ne di duufal sa bopp di xëcc sa bopp day mel ne loolu it nga xam ne kenn waxatul lu jariñ lépp bari la ñuy wax si bopp lay jëm waaye fexe ba nit ñi xam ne li ñuy bari li ku bari benn sëriñ la genn kilifa la ñi ci des ñëpp nekk ay njaatige ci ronam di jottali ndigalam ñam yilif waaye sowukaay benn la bu ñu ko déggee noonu dana am solo waaye bu jàpp ne yow rek keneen bokkul ñuy dox di loo xam ne mos a ñor man maanaam ñoom bu mosaan daje ku ci daje kenn da ngay jàpp ne yaa ko dégg ngeen xis boobu ñuy wax yi amee jenn ci kilifa yi ku denc ba noppi sëñ Modou Moustapha wax sa wóoram ne ko demal yóbbu sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Daam moom daal boo ñëwee nga fekk ma dara ko mu dem ci sëñ Mbàkke ne ko demal sëñ Daam ndax moo mag ci yoon mu dem sëñ Daam ne ko demal yóbbu sëñ Mbàkke ndax moo ma gën a jege sëriñ xam ne ñoom kenn ku ne mi ngi wut ak passé bu mu la wan ne la yaa ko jëte ko yar loolu moo doon yaru surtout waaye ku jàpp ne yow donc keneen dox yow yaa baax loolu jafe-jafe la koo xam ne faw ñu weesu ko ngir loolu ma daan fi jëm ba tey bokk na ci yooyu baat nekk benn léegi day xew au lieu ñu déglu kilifa gi mu wax lu mu wax ñu jëfe ko ku ne day daal di bëgg a joxe ndigal bëgg sax kilifa gi bu joxe ndigal na doon lii te fekk yow soo gis ngay joxe mag ñi kenn daawul ak jataayu mu dañ daan toog julli doomu bu jotee ñu ne jóg leen julli dañuy am jafe-jafe di koy ji kuñ joxañ ku joxañ keneen loolu noonu mbokk yi jàpp naa lu moo ta bàyyi xel lu moo ta beneen bi ci des nos am nañ jafe-jafe nos su dee ngir am nañ jafe-jafe nos su dee bari na yoo xam ne lépp a ngi fi lépp waaye nag buñ ko nosul nañ ko war a nosee du mën a jariñ la mu war a jariñ moo tax yépp lañu war a nos léeg-léeg masalan Sëriñ Fallou Diop mii di yittewoo jumaa yi ci Touba ci jàmbar lool ko ziar waaye léeg-léeg dafa yàgg nga gis ñaari jumaa yoo xam ne dañuy jege bu nos amoon du jege la diine gërëmul loolu te it aajo ji yittewoo na waaye ñàkk ko nos dana tax loolu di am loolu misaal la daayira yi am it léeg-léeg am daayira yoo xam ne la ñuy dox waroon nañu ma nekk benn ndax seeni muhimma sorewu
waaye day mel ne ku ne day bëgg say bopp loolu yi léeg-léeg moom lu gàllankoor ñii teewal sëriñ bi ci dëkk yi danaa daal faral di wax ne représentant sëriñ bi war naa mën a wuutu sëriñ bi ci jàkka ja wuutu ko ca xam-xam ba ci daara ja ñu ngi koy wuutoo ca jataay yi loolu jàpp na ma di bàyyi xel fu ne war naa am lu mel noonu ñoo xam lu ñu soxla ci yoon bi rek am ko mën a taxawee nos yu mel noonu dana yombal lu bare waaye bu fekkee dañu dem bare boo soxlaa ci sëriñ bi dara faw nga dem ba Tuubaa dara ko am loolu day yeexal dox bi loolu ci gàllankoor yi la bokk mbokk yi lenn la ci gàllankoor yi nga xam ne mi ngi ci biir yoon yi moom ci doxin bu bokk xëy na xataa yu waxtu yi tax na booy wax di waaye loolu ak junj la mën nañ cee dégg yéen lu bari bu dee ci bitti nag gàllankoor bi gën a rëy te war a soxal ñëpp mooy li ñuy tuddee mondialisation adduna ci ubbi ko ci nga xam ne tey benn dëkk la lay xew Washington waa Daaru Salaam dañ koy yëg jamono ji ñu xewee te ñooña lu ëpp ci ñoom lu baax nekk mbaa boobu duñ ko wane lu bon la ñuy wane njaboot bi di ko gis jigéen ñi di ko gis borom xel yu gàtt yi di ko gis ñooña bu fekkuñ ñu waajal leen loolu tay leen loo xam ne danañ mën a segg mën a tànn yàqu dafa yow mondialisation moom défi bu mag a mag la ko ne ci kanam àdduna lépp la rawatina l'islam yi rawatina yoon ko ndax dafa baaxoon lool yomboon lool nga dajale tal bii fii rek ci Daaru Salaam daara ji jàkka ji kër sëriñ bi tool yi diggante boobu nit du fi am léegi nag écran fi rax na leen bu doon écran bu mag sax nga xam ne da ngeen dajaloo fenn waaye léegi am téléphone bu ndaw nga yor te ñu sëm néeg di xam li xew ci àdduna bépp ci foo xam ne néew na ko la mën a contrôler kooku li ko mën rek mooy waajal ko ba bu beroo yi buy tànn mën a tànn lu wax waaye mënatoo takk ay bëtam mënatoo ko téye fenn ndax àdduna ko fekk si waaye nag man nga ko yee ba nga xam ne saa bu gisee ñaar tànn la gën bu wéetee it dana xam ne wéetu am na ñu ne ci kanamam di ko seere ëllëg te ñu ci jiitu ay jërëw ak malaaka yi maanaam kon mondialisation défi bu mag la bu dee ci kanam ñëpp ko war a waajal waaye boo jàppee ne dara xewul gone yi indi naa leen ci kër gi ñi ngi jàng am na ci ñoo xam ne bu ñu xëyee jàng bu ngoonee ñu dem seetaan lu màpp lañ jàng la saa boo leen wooyee joxe ab dars ci jikko lu mu baax buñ génnee seetaan ba ñu déglu loo xam ne màpp la nga tabaxoon leen loolu défi bu mag la moo xam ne nañ gisoon kanam kon nañ waajal ndaw ñi bañ mën a tànn mën a xàmmee luy lu baax ak luy safaan loolu moo fi sës tawfeex ji mag ñi amoon am environnement bu baax lu baax dong fa nekk bañ të ñu tur lu bon du leen jege fenn fu ñu mas a fanaan bu ñu xëyee tàmbali soppi nii léegi nag bi boobu moo xaw a jafe léegi ndax ubbi ko àdduna moo ko teg ba ci des it nañ xam ne défi la ko ci suñu kanam li ñuy tuddee tasum xabaar la communication rawatina boo xam ne fu noonu dafa la noonu dafa mel ne sëriñ ak li mu doon woote bari na ay këri tasukaayu xabaar yoo xam ne seen xëy seen gont mooy xeex ak loolu jàpp ne da war a nekk adduna war doxi noonu ñu jàmmaar la ñoom nag ñoom ñu wax ay ngànnaay yow dëgër am ñu ne ci seen ginnaaw di leen dooleel moo tax bi ci yàlla sàkk lu xew ci Tuubaa dañuy wër ba gis ci ab safaan lu jàppee safaan loolu la ñuy tasaare di ko siiw te pourtant lii xew Tuubaa ci lu baax la fay wàcc aw yiw bu fekkoon doy na xabaar bu newoon rek tey nañ def ak mu jot ñu recensé ñi mokkal alxuraan ci Tuubaa kenn mës a dégg ab rajo mbaa télévision mbaa site bu def ñu teel ci loolu ñoom daal da ngeen naan seen daara ko rey na doom ko am na ku jàpp muy bay yàmbaa ci biir këram am na yooyu lañu te pourtant lii sëñ Fallu ju doole yi naan la téeméeri juma ak juróom fukk lu topp moom ci biir dëkk bu ajjuma yëpp ay fees ba ñu wutal leen ay mbaar loolu xabaar la de waaye duñ ko wax kon nag yàllaam bu juumu dañ ci suñ kanam dañ ñu war ko waajal lan wut bu demee ne moom
ay kër tas xabaar yoo xam ne dañuy bind dañuy génn image dañuy wax fexe ba li baax te ni ci biir dëkk bi ñu di ko wane muy fës ndaw ñi xam ne am yaakaar waaye léeg-léeg nga ne ci barab buñ lay wan yenn yi léegi ñu si yaakaar lay tas da nga jàpp ne dara baax kon ko yow nopp fekk la baax ak lu baax da nga ko nekk benn yeeraat na buñ ko fësee ba mel ni da nga ko nekk te doy waar te bu ngeen toppee xabaar day mel ne tubaab saa bu ngeen gisee ñu am ci xabaar bu ñëpp di wax télévision yi ak rajo yi ko wax rek ak safaan lay doon loolu nag jàpp naa ne dafi bëri suñu kanam ma nga mag bu ñu war a bàyyi xel beneen bi ci des mooy ñun dañ fay nekk ak yeneen force yoo xam ne suñu nekk arrangé wu leen ñooñu nag duñ dox ci luy tax ñun ñu jëm kanam gis nga ñi fi nekkoon di jaxase sëriñ bi ak tubaab bi ba lu bari xew ba yóbbu sëriñ bi ay nit am na ci loo xam ne jëfe ay nit mag ñu bari nit doon na leen génn seen dëkk di leen tere njàmbur ak kajoor ngir jaxasel tubaab bi war ni ay yàqkat la ñuy nangam lañ ba tey yooyu jóg am na force yi fi nekk ba tey bu ñu sa yoon bi doole ji mu am benn bi ne ci moom yooyu yëpp dañ koy ñàkk ku nekk ak ñu mel noonu nag war ngaa gën a wayee sa bopp war ngaa moytu di def mbaa ngay wax loo xam ne ñoom mën nañ caa jaare profité ca ngir jaxase leen ak te léeg-léeg nga gis tuuti rek nit juum dara rek dañ ko exploité daal di voilà ñoom gis nga nii lañ mel kenn nit moo ci juum daf wala bu wax du waxu ñu tas ko ci àdduna moo taxit nag ñu war a bàyyi xel bu baax a baax léeg-léeg am ci ñun nag koo xam day jékki-jékki wax ba mu def loo xam ne nag bu ko ñeneen exploité rek mën naa yàq lu bari loolu yi jàpp naa défi bu ne ci suñu kanam yooyu yëpp nag mbokk yi suñ ko bëggee saafara faaw ñu dellu ci la defaroon démb mooy defar tey mag ñi tarbiya ruuxiya moo leen def Sëriñ Tuubaa day ñëw tarbiya ruuxiya ay borom xam-xam lañu ay kilifa lañu woon ñoom suñu Masamba Jóob Samb ñii ay kilifa lañu fii ñu nekkoon doon borom xam-xam mar yàlla tax nit muy gis Sëriñ Tuubaa ba mu demee ruuxiya la leen defar bañ gën tarbiya boobu nag ku fi baax moo la baax ku fi baax moo la baax kon faaw ñu def yitte yar nit ñi seen boobu ba seen ruux di dund yàlla ñu tàggat seen yaram bañ na koo liggéey te buñ liggéey ba def ci def ko ci yàlla bi ci desee soxla nañ lool nag ay barab xam nga lii sëriñ bi indi war naa tasaaroo fu ne barab yëpp ko war a am tey lee Mawlana Cheikh Ahmadou Mountakha hafizahullah def muy mu jamaa Cheikh Ahmadul Khadim bi tarbiyatu takwin nga xam ne njàng yëpp la ci dajale wax ne daa bëggaat aw jiw ba tax mu laaj mag ñi am na sëriñ yëpp ku ne mu jël ko gone ne daa bëgg lañ defoon ci mag ñi maam ya lu mel noonu ñu jëm ko def ci ñoom ngir ñu nekkat aw jiw ngir woote waraa def waraa loolu jàpp naa ne ku ne ci barab bu ne ko nekk daal ñu mel noonu ne fa nekkal fi yoon bi njaboot ba fa nekk te ñëpp jëluñu fële ñu yar leen tàggal leen ci te daa boole jàng alxuraan njàngum xam-xam ak yaru diine yi la boole tàggal leen seen woo di leen sikkarloo di leen naafile loolu baax lépp ñu tàggal leen ba suñu génnee nekk ay rabbaani yi loolu suñu dëkk ci daara yi nga xam ne dara tàmbali ba la yàgg insha allahu taala kon loolu yi barab yi bëpp war nañ ko mën a jël ku ne ci am ci bànqaas fa nga nekk loolu dana tax ñu mën a jàmmaarloo ñenn ndax ñooñu bu ñu leen defee ba noppi boo liggéey lu bon lu gis seexlu kuñ dajeel dañ lay sopp waaye doo lay mën a sopp loolu jàpp naa ndoom solo bi ci des it soxla nañ wooteb sëriñ bii bu amee ñu ne ci bitti di ko gàttal di ñu tuumaal daa fekk ñun dañ fa demul baax kon yóbbu ko waajal ay mbooloo ay borom yu xam-xam ci ay làkk yu wuute ginnaaw bu ñu xamee yoon bi tas leen nag ci àdduna ñu jàllale risaala sëriñ bi wax nañ ci moom boppam daana wax ne man nit duma xam bi ma bañ kuñ dem fi moom bañ ma rek dañu fa waneewut dama mel loolu mooy yooyu Sëriñ Tuubaa koo ko wan ni mu mel mënu ko bañ ndax duñ baax te mbaax ku baax kenn ko bañ waaye nag léeg-léeg ñu wane ko ci anam goo xam ne du noona wala am noonu di ko wane
loolu it toll na ci jamono joo xam ne waajal ndaw ñi liggéey suñu tool bu liggéeyoon ci ndaw ñi mag ñi tey dundug sàmm sàmm ñëw sàmm war nañ ko bind bu leer nañ ñi tekki ko ci làkk yu bari ñu xam ne àdduna ñu baax ñi fu ne leen fii ci Daaru Salaam kilifa yi boo xam ne donc taribu Sëriñ Tuubaa liggéeyal na yàlla ci diine liggéeyal ko ci njaboot gi loo xam ne ba àdduna tukki nit ñi ci jariñ loolu ñu tas ko ci àdduna ñëpp di ko gis bu ñuy lim kàngami ñu baax ñi seen tourné foofu ci kër yu mag yëpp ñëw ko loolu muhim la woon maa ngi bàyyi la wax loo mbaarak mais loolu ci liggéey la ko ndax léeg-léeg ñu bind dara ci wolof bi dugg ci arab baax na waaye doy am na ci ñoo xam ne dañu war a fekk fañ nekk xamal leen ñoom Sëriñ Tuubaa boo ko doon xam leen tàmbul rek ci ay kàngam bala ngaa agsi moom nit ñi baax loolu daal bokk na ci li ñu war a bàyyi xel kon bu doon tënk danaa wax ne soxla nañ waajtaay wi nag yaakaar bu rëy lañ ci am ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi hafizahullah andi na lu bari ci liñ jàppoon duñ doon wax ne buñ ci jaaree dara ñu bëgg dafa mel ne teg na yoon ndax sos daara joo xam ne na ab mu jàmmaa la daa ëmb yu bari loo xam ne bu ci nit jaaree la ko jag ndax da la jàngal alxuraan jàngal la xam-xam tarbiyal ruuxiyal waaye jàngal la ay métiers yoo xam ne médecine nga ca xarala yaa nga ca yu baree nga ci yoo xam ne nit ki su noppee borom xam-xam lay doon nitu jàll lay doon waaye nag nit ku jëpp ak léegi mën naa yilif réew mën naa yilif ay réew waaye ci diine ak jikko la ji te li ñu manque ñu lool suñ nit ci adduna yi li ñu naqare ñoom nga xam ne ay njàpp rek waxtu ni ngeen dégg ñuy tudd alal tuuti tax ñu sàcc ay ñawteef di wax di weddi di def ñu jàpp amuñ jikko yu rafet dara dañu ne yërëm dañu rek loolu nag li ko war a jeexal fii la war a bàyyi ñu defar ndaw ñi jàngal leen diine jàngal leen adduna ba bu adduna tegee ci seen loxo ñu mën ko womal tur yàlla loolu laa bëggoon a wax maa ngi jégalu di bàlla ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko